gannaaw ba ñenn ci ñi fare ci kujje politique gi daal di boole seeni doole defub say ngir mën a jàkkaarloog njiitu réew mi rawatina ci jongante yi ñu jëm ñenn ci ñoom nag daal dinañ ciy rocc seenub loxo ku ci mel ni waa PDS ñoom nag joxewuñu seen kàddu ba mu jeex ngir mën a bokk ci boobalee kuréel gi di wuyoo ci Yewwi Askan Wi ñi ko ŋànk bokk ci kujje politique gi ña ca gën a fës nag doon Pastef PUR ak Taxawu Sénégal ñenn ci ñiy faral di saytu wàllum politique gu Sénégal dem ci ba ciy joxe seeni gis-gis ñenn ci ñoom bu ñu yëkkatee seeni kàddu wala sax ñu bind yenn ci ay taskatu xibaar nawloo leen waaye ca wàllu wa ca des nag mënu cee ñàkk ñoo xam ne saa yu ñu ubbee seen gémmiñ musiba rek la ñuy daal di wax ku ci mel ni Madiambal Diagne ñu gën koo xam ci taskatu xibaar anam bu ñaaw bi muy traité yenn ci xibaar yi nag di fësal saay su nekk gàtt àlliwoom fi réew mi toll yeneen taskatu xibaar yi jël seeni matuwaay te bañ a bokk ci taskatu xibaar yi ñu ger kuréel gi ñu gën koo xam ci Yewwi Askan Wi noppi nañoo fësal seenub liggéey ci penc mi fas yéene xar seen tànk tubéy ba li fi woon daal di fiy jógee daal di fas yéene jàkkaarloo nguur gi ñoom itam ñuy dellu di fësal ne rek ku ci foog ne seenub xeex ci jongante yu ñu jëm ci lañ ko yemale yaa ngi nax sa bopp dañoo fas yéene gën a boole seenub doole jëmale ko ci diirub ñetti at fësal programme bi tax askan wi daal di ciy gis boppam ñiy faral di wax nekk bile coalition amuñu programme bu dëgër seenub ànd demeewul noonu ñoom ñi leen di fësal ne tey la ñu gën a booloo waaye tamit tey la ñu gën a noppee liggéey ci luy jëmale Sénégal kanam tey wàññi def lu amul farata kuréel gi di Yewwi Askan Wi ña ca gën a fës doon parti PUR Pastef ak Taxawu Sénégal fas yéene nañoo wàcc ci biir gox-goxaat wax ak askan wi ci li leen di xaar jëm ci wàllum jongante waaye tamit duñu jóg di fësal ci yaafuus bi nguur gi wane jëmale ko ci mbas mi wala sax mënd mu tar mi nekk ci mim réew Yewwi Askan Wi di kuréel bu fas yéene dugal loxoom ci liy soppi doxalinu réew mi ñenn ci ñiy faree ci ku jëb politique gi booloo nañ defub say ngir mën a Yewwi Askan Wi gannaaw ba ko askan wi sàkku